jox leen Sidi Ali Tamasini pour mu méngoo seen tarbiya ànd ak ñoom ñibbi Algérie bi ñu demee nag Ayn Maadi Sidi Mouhamadul Kabir des moom Challal al Qabli ak Abu Shamour fa la nekk waaye booba am na xatal goo xam ne waa Atrak ñu ngi koy xatal ñenn ci giir yi ba ñooñu woote wallu ci moom it mu armé wu ngir dem ànd ak ñoom xeex jeng googu nga xam ne Atrak yi ñu ngi koy def waaye yenn ci giir yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom daal di wor bi ñu woree nag moom ñu jàpp ko Atrak yi rey ko ci la nekkee di shahid bi ñu ko ci sax dañu dagg boppam ngir tiital yeneen sëriñ sëpp ne leen ku ci bëgg a def nangam nii waaye wax nañ ne Cheikh Tidiane prédiroon na loolu ba ne waaye ci la seen nguur di jeexee wax na dëgg biñ ko defee balaa at muy jeex ci la français yi ñëw nangu Algérie bi nga xam Cheikh Sidi Mouhamadul Kabir nag ñaari doom yu jigéen la bàyyiwul doom yu góor Sidi Mouhamadul Habib moom moo bàyyi ay doom yu góor loolu moom nag ci moom la askanu Cheikh Tidiane continuer ba moom mi di wax ni ci moom la askanoo wax na leen ci commencement bi ne moom turam mooy Sidi Ahmed Tidiane doomi Sidi Abdul Malik doomi Sidi Alal doomi Sidi Ahmed Ammar doomi Sidi Mouhamadul Habib bi nga xam ne moom mooy Sidi Mouhamadou Saghir maanaam Mouhamadou Saghir mooy Mouhamad mu ndaw moom mooy Sidi Mouhamadul Habib bi nga xam ne moom moo mujj continuer gagnoo Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. طبعا نعتذر لأننا لا يمكن أن نقوم بتاريخ الطريقة التجانية سيدي أحمد، هذا يأخذ منا وقتا طويلا، وإني أرى بعض أنهم يعملون وأراهم أنهم تعبانين التعب. نقطة فقط يعني اللي هي تعتبر بشرى بالطريقة التجانية، وهذا بالنسبة لسيدي محمد الكبير الله سبحانه وتعالى جعل حزنا وجعل فرحا كذلك، حزنا للعائلة وفرحا للجزائر، بحيث أنه في السنة التي أو في الشهر الذي قتل فيه واستشهد فيه سيدي محمد الكبير انهزم الأتراك، وفي هذا الشهر بالذات 1827 ميلادية استشهد سيدي محمد الكبير وانهزم النظام التركي. يعني كانت فرحة من جهة بسبب خروج هؤلاء الأتراك الذين كانوا طبعا كانوا رمزا للظلم لا غير، لم يقوموا بإنشاء حضارة في الجزائر، بل كان نظامهم مبني على الضرائب والظلم والتشريد والقتل فقط، وثم الحزن الصغير. ولكن هذا ما قدره الله، ونحن نعتبره شهيدا من شهداء الجزائر، أو نستطيع أن نقول أول شهيد، لأن الشهداء بدأوا من ثورة الجزائر، لكن هذا كان قبل ثورة الجزائر، قبل فرنسا، بل كان في والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nee na xam na ne sonn ngeen te mbiru Cheikh na Tidiane kenn mënu koo jeexal, waaye fi muy jeexalee rek mooy gannaaw bu ñu waxee njàqareem moomu nga xam ne mooy njàqareem rey gu ñu rey Sidi Mouhamadul Kabir ak rey gi ñu ko rey, mu ne waaye njàqareem moom it dafa jur meneen mbégte, mu mel ni Sidi Mouhamadul Kabir njot la woon pour liberté wala pour daanu gu nizaam turki war a daanu, ndax at miñ ko rey muy 1827 ci weer wiñ ko rey jeexul lu dul Turquie daanu nañu jël bu métti ci kanam France, ndax Turquie du ñoo xam ne dañu ñëwoon pour civiliser algériens yi wala indi fa benn civilisation wala benn kii bu bees, dañu ñëwoon nekk fa ci tooñ, nekk fa ci noteel, seen lépp ñu teg ko ci ay impôts ak i taxes yoo xam ne néew ju doole yi dañ koy forcer di leen ko imposer te mënuñu ko. kon nag moom dañ koy jàppee ne mooy premier martyr ci martyru Algérie, ndax ñi ñuy tuddee shuhadaawul Jazaïr mooy ñi nga xam ne ñëw nañu wala faat nañ leen ci jamono révolution bi nga xam ne moom lañ defoon contre les Français. moom nag dañ ko faat avant même l'arrivée des Français, comme mën nañ ko jàpp ne moom mooy ki njëkk a jot bakkanam ngir liberté waa Algérie. loolu gannaaw ga nag France ñëw nañ, bi ñu ñëwee tamit révolution yooyu continuer nañ ba di ngeen gis ay njabootu Cheikh na Tidiane ñoo xam ne jël nañ leen yóbbu bitim réew, gannaaw gi ñu delloo si leen, defe naa ne waxoon nañ ko ci suñu waxtaanu démb wa. foofu nag la wax ne moom la leen di tàggoo
di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa waxtu wi jeex na dafa jot na kee alhamdulilah. xam naa bu fekkee Thierno Abdoulaye wala kenn ci yéen am na lu mu ci ok des am nañu waxtu tuuti. waaw ñu ngi gërëm daal encore une fois di sant bu baax a baax ci bés yi wa zakirum bi ayaamillah bés yi ci bésu yàlla yi la yàlla noonu na yonantu nag leen fàttali bésu yàlla yi. su boo xamee ne ku baax ñëw na ci barab waaye di fa tudd ku baax barab boobu yërmande du fa jóg wala yërmande dafay gën a dooteeku wa inda dikri saalihiina tatanazalu rahmatu te Cheikh na Tijaani huwa imaamu saalihiin baada sahabati rasul sallallahu alayhi wa sallam. bu ñuy tudd ñu baax ñi barab boobu barke dafay wàcc te ñuy baax ñëpp gannaaw yonent yi ak seeni saxaaba Cheikh Tidiane a leen gën moo leen gën waaye moom moo leen di wëgg. waaw xam ngeen wëgg wa saqil awliyaa yi moo leen di tëbb wa mu middo waaw moo leen di wëgg kii wëgg jox ndox mi jox waaw kooku mooy Cheikh Tidiane. kon nag ñu sant yàlla ci boole gim ñu boole ci ràngam, sant yàlla boole gim ñu boole ci tariqaam, sant yàlla boole gim ñu boole ci njabootam, di ñaan yàlla rey ñu ci loolu te dekkal ñu ci loolu, dëkkale ñoo ak ñoom bi ala iliyina bi jawaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla ci bés yooyu, bés yu tedd yi dajeeg tamit weer wi nga xam ne bokk na ci weer yi gën a tedd muy weeru Sha'baan. ndax sayyidatuna Aïcha daan na wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam de mosuma ko gis mu woor weer wu mët lu dul weeru koor, waaye mosuma ko gis tamit mu woor ci weer bés yu toll ni bés yim daan woor ci Sha'baan. Sayyiduna Usaamatu ibnu Zayd laaj na ko ne ko yonentu dama laa gis ngay woor lu bari ci weeru Sha'baan. mu ne ko weer la wu nga xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, lu tax dafa nekk ci diggante ñaari weer yu mag, weeru rajab ak weeru koor ramadan, tax màggaayu ñaari weer yooyu tax ñu koy fàtte. mu ne ma koy woor nag te gis nga saa yoo xamee ne nit ñaa ngi fàtte mbaax rek foofu la mbaax gën a jëriñee. loolu tax nga gis mag ñi gannaaw timis nga xam ne ñu bari dañuy dem noppalu ji pour xaar géeye ñëw, wala dem reeri pour xaar géeye ñëw, ñu dem ci jàkka ji. ñu bëri duñ ci nekk di naafile, ñoom dañ ci daan naafile ngir lan, ngir ne jaamu yàlla fu mu tumurankee rek fa la gën a jëriñee. benn nitu yàlla nee na dafay dem benn dëkk ci Afrique, du mu tudd turi, mu ne foofu daal li ko fa yàlla may mooy saa yooyu ñu ko diisee soxla su ko ñaanee rek soxla bi dafay faju. mu ne waaye bu ñibbisee Sénégal rek buñ ko disee soxla bu ñaanee du yëg ne soxla bi dafay faju. bi mu ko waxee nit yàlla bi mu ko wax ne ko xam nga lu tax, ne ko mu ne ko gis nga foofu dafa tumuranke dafa tumuranke kuy woo yàlla. mu ne ko mi ngi mel ni nga dem ci àll bu lëndëm kurus, lëndëm nga xam ne kenn du gis dara, boo taalee lampe bi dafay leeral fépp, benn lampe rek. mu ne ko waaye boo demee ba ci digg jant bi nag, jant bi feeñ nga taal sa sondeel, kenn du gis sa sondeel ndax leeru jant. mu ne ko Sénégal li fi tëdd ci wëllu yàlla ak li fi nekk ci ñuy wax yaa allahu ya allahu dañoo bëri ba nga xam ne yow sa ya allahu bi du feeñ Sénégal, waaye boo nekkee fële na. kon nag ñu nekk ci jamono yoo xam ne jamono yu nit ñi di sàgganee la, ñu nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sàgganee yàlla la, ñu am fi xewal gu am fi tamit bés yi, am fi weer wi ñu toll, te yonentu nee na weer wi ci la ñuy yëgati jëfu jaam yi. weeru Sha'baan mu ne ci la ñuy yëgati jëfu jaam yi, te mu ne ma bëgg bu ñuy yëgati sama jëf fekk maa ngi ko wax. kon nag ñu ngi ci weer wu tedd wi, nekk ci bés bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, ci mbooloo mu tedd bi, ñun ñëpp ñu teewlu suñuy soxla, xam ne yàlla dina faj yëpp bi idnillahi tabaaraka wa taala. ñun ñëpp ñu teewlu suñuy gàkk-gàkk, xam ne yàlla dina fomp yëpp, gàkk-gàkk xol, gàkk-gàkk ruux, gàkk-gàkk yaram. yàlla na yàlla wéral yëpp. njaboot yi fi juddoo nga xam ne dëkk bu jafe la, yàlla mën naa yar, yàlla na ñu teel seen loxo yaral ñu leen. soxna yi fi nekk yàlla mën naa sàmm, yàlla na leen yàlla sàmm bañ nekk ci ndigalu borom kër yi, te borom kër yi ànd ak ñoom nekk ci ndigalu yàlla. nañu yàlla dimbale ba suñu kurus yi duñ dagg. waaw kurus yi nag
xol yi mën na koo dagg li ko xol yi di daggee mooy yéeneante lu jàmm yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen du gëm fekk yéene woon mbokkam li mu yéene boppam hadis la ju siiw ñu koy wax ci minbar yi waaye pour def tatbiq bi ni mu waree liggéey la laaj waaw dañuy wax ne maqaama moo gis njëlbeen ga dafa laaj jonjowante dafa laaj jànkuwante maanaam di nga gis tey nit ku commencé salle de gym du mën a yëgati sax benn 10 kilos dégg nga de waaye bu ca nekkee balaa déwén rek nga gis ko mu yëgati 100 kilos waaw maqaama moo gis tamit noonu la njëlbeen nga xaal lay doon léeg-léeg rek nga sawar saraxe léeg-léeg rek nga sawar julli léeg-léeg rek nga sawar ko woor waaye bu fekkee ne léeg-léeg googu da nga koo bëri mooy dem ba julli moo lay gën a yomb ñàkk a julli woor moo lay gën a yomb ñàkk a woor saraxe moo lay gën a yomb ñàkk a saraxe looloo tax nag ñuy looloo indi lii ndax zikar gi ñuy zikar suba di ko zikar ngoon di zikar suba di zikar ngoon di ko zikar suba di ko zikar ngoon mooy dem xatta li yàlla wax ne ma nekk samaahu alladi yasmau bi wa basarahu alladi yubsiru bi waaw amul lenn lépp loo xam ne nii mbóot la mi ngi ci amul fu mu nekk lu dul ci tudd yàlla moo tax Cheikh Tidiane daan wax ne buntu yàlla yëpp tëj nañ leen lu dul buntu sant yàlla buntu yëpp tëju nañ lu dul buntu sant ci biir jamono mu ne kenn mënta duggee ci yàlla lu dul buntu sant waaye fa la iblis toog la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin buntu sant te Cheikh nag radiyallahu anhu nee na buntu sant baabu shukr rek moom moo tudd moo ubbeeku waaw kon nag tudd gi ñuy tudd sant la dégg nga balaa ñu ci wut yool sax ñu xam ne ñu sant ci ndax Ibn Ataa'illaah nee na kenn gënta gàtt xel di jaamu yàlla ba pare di ci xaar yool mu ne parce que tawfiix bi mu la jox ba nga mën koo jaamu mu ne loolu doy na ëpp na yool yàlla def la nga mën koo jaamu te ñu la gën a muus ci xel mi ñu ngi fi ñu la ko ëppalee ñu la ëpp alal ñu la ëpp nangam ñu la ëpp nangam ñu ngi fi te mënaguñoo wax ba léegi allahu akbar mënaguñoo sujjóotal yàlla benn yoon yàlla may ñu ko kon nag yàlla ñu sant yàlla ci loolu bi mu ñu mayee lislaam sant ko it ci tarixa bii nga xam ne jox nañu te lim ñuy defal rek mooy li Cheikh Tidiane wax ne ku nekk ci ñun bi la yàlla di indi fii daf la indi jox la ruuxan saafiyan yow nag sa rôle mooy nga delloo ko yàlla fi xaalati safaay allati kaanat alayha bi ruux bi fi ñëw dafa sell xamul lu dul yàlla buy dellu noonu la war a mel léegi nag bi mu ñëwee nag ñu dugal ko ci yaram wi di kaso yaa ayyuha ruux hal tarda mujawaratan ala dawaami li hada al mudnibi al kadim alasta kunta wala jismun tusakinuhu alasta fi xadaratillahi fa dikri xata juxilta bi aynillahi xata juxilta bi amrillahi fi qafasin li yubtalaaka fa kun min xeyri muxtabari yàlla def ñu ci appareil yi pour nattuñu mu ne nag bi ñëwee fii nii ruux gi li mission wu ànd nit ki fii mooy mu dee fekk mi ngi yóbbaat purité googu nga xam ne moom la indi woon yu bëri nag mu ngi ci yoon bi pour gàllankoor ko mu ne nag yooyu mooy kiiraay yooyu dafa am ay cosaan yi mu ne mooy lekk gu bëri mooy naan gu bëri mooy wax ju bëri mooy jaxasoo gu bëri mooy sàggan gu bëri mooy ñàkk xalaat gu bëri mooy ñàkk tudd yàlla gu bëri mu ne nag ni ngay def nag mooy boo identifier xijaab cosaanu xijaab yooyu nga ci ngay mën a dagg xijaab yi ni ngi leen di daggee mooy seen safaan arkaanuha sumtun wa juucun wa saha wa atashun wa xalwatun liman zaka min gayri ifratin wala tafriti xayrul umuri zina bi tawsit dégg nga zikar boobu nag bii mooy ci gën a am solo xam nga bu ma romboon Cerno Abdoulaye ñu ne yii kii ku baax la moom dafay defal nangam ma ne waa kon de dinaa ko woo ñu ne moom de boo woowee ci téléphone am loo ko wax rek mu defal la ko xam nga su fekkee ne xam naa ku mel ni Cerno Ibrahim lii bu ma ñëwee ne ko numéro Cerno Abdoulaye mu wax ma ko ma ñëw ma wootee waaye su ma nee numéro yi entre 0 la ba 10 ba 9 rek naa essayé mën naa nekk fii di essayé ba suba duma ko jot ba déwén duma ko jot looloo tax nag adat yi nga xam ne moom la ñu defal ci tarixa bi duwul hasard téeméer yi duwul hasard sama téléphone bi bu ma ko codé ki ma jox code bi dafay ñëw rek mu ubbi mu dem ki ma ko joxul nag mën na nekk di essayé ba bloqué téléphone bi moo tax bu ñu joxee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu 30 istighfar 50 salatul fatih téeméeri laa ilaaha illa jawhara fukk ak ñaar nga ñëw zikkar ko rek foog ne du dara déedéet boo koy zikkar teewlul ne bu ci nekk am na lu muy def ci xol bi te loolu nag yow rek yaa mën a tax yaa mën a coopérer ak xol bi pour loolu sax waaw
moom ci lay wax moom Cheikh Tidiane mu ne yooyu ñàkk a lekk googu nga néew